ñoo ngi lay ñaan nga abonné ci chaîne bii di Buzz 221 HD chaîne YouTube bi xew ci jamono bi leen di jox xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. Cheikh Bara. waaw asalaamaaleykum. waaleykum salaam. waaw ñoo ngi leen di nuyu bu baax. ñoo ngi lay fay. di nuyu suñu sëriñ boobu toog di sëriñ Cheikh Thioro Mbacké. ak waa Pastef Touba yëpp. waa Pastef Touba yëpp maa ngi leen di nuyu. ñoo ngi lay fay ñëpp. di nuyu tamit sama xarit bu baax boobu nga xam ne. moom moo génn léegi maa ngi ko doon topp muy sëñ Mara Niass. vraiment di kilifa. ci réew mi yëpp waaye nag xam nga dañoo wax ne béy wu ne day am ak déem. waaw ñun ñii ñëpp mën nañoo nekk ci dëkk bi ñuy tudd fu ne waaye nag Touba mooy suñu kër. Touba mooy suñu gétt boo xam ne bu doon aw nag lañ dañuy wax fii mooy gétt. waaw guddi Touba. waaw dañ fier ci lool nag loolu moo tax vraiment duggam bi neex na ma ak képp koo xamante ne rek dugg na parce que tey levée de fonds bi Sénégal gépp la. Sénégal gépp la mais nag kenn ku nekk tamit dafa am foo xam ne ndamam mooy sa ndam te ñun ndamul Touba mooy suñu ndam. dëgg la. waaw te sëñ Touba dañoo defal loo xam ne am na kilifa diine bu mag foofu ci Touba. daf ma wax ne ma Ousmane Sonko de daf koo wax ne ko moom waa Touba yi da leen a fonk lool. ñi nga xam ne daal ay waa Touba lañ te nekk ci biir parti bi dama leen a fonk. ma ne ko waaw wax na dëgg de fonk na waa Touba yi lool mu ne ma lu tax ma ne ko ñun kat yéen a ñu yar. te yéen ñi leen yar sëñ Touba leen yar. dëgg la. kon mën nañoo wax ne ay gone lañ waaye yarub sëñ Touba nekk ci ñun. dëgg la. waaw te sëñ Touba moom bu la yaree doo am tappale. doo am tirise. booy ànd ak nit lépp lu metti da ngay bëgg mu féeteeg yow li neex féeteeg moom. wallaay. waaw nitu Touba noonu lay àndee ku muy àndal. ndax sëñ Touba sax noonu la àndee nag suñ maam ya. lépp lu loo xam ne aw mettit la woon ci liggéey bi. ak lu ciy jam-jam aku naqar rek da koo jël féetewoo. waaw bi xéewal gi ñëwee nag ñëpp a yëg xéewal gi ñëpp a seex ñëpp a ko yëg waaye ba muy metti moom la woon. waaw jikko jooju nag la suñu maam yi sëñ Touba loolu la leen yare ñu yare ko suñu wayjur yare ñu ko kon ñun mën nañoo wax ne ay gone lañ waaye yarub sëñ Touba moo nekk ci ñun. moo tax duñ toppale duñ wor duñ arrière duñ jëltu gannaaw. te mépp mbir moom. dëgg la. waaw Pastef gii li lay wax ne maanaam dëgg ko lal rek mooy Touba la Pastef Touba la ëppee doole ci Casamance. dëgg la. waaw Casamance ga Sonko juddoo. yaayam ne fa baayam ne fa. buñ ne woon tey jii dañuy laaj li wóor mooy bu waa Touba jógee waa Casamance jóg ñoo leen man. buñ ne dañuy wote. lii jóg ñoo leen man. waaw ñun daal leen rek lañ mënut mooy aw ay baa tooñ baa sàcc baa yàqub ter baa lu ñàkk fayda waaye lépp loo xam ne dëgg ko lal moom doomi Touba du ci des gannaaw. loolu dëgg la. waaw kon nag maa ngi sant bu baax sëñ Cheikh Thioro mii nga xam ne moom ginnaaw yàlla moo ñu nekkal ci wetu Ousmane ndax moom moo tax ñu mën a dox suñuy soxla parce que mbirum Ousmane Sonko toll nañu foo xam ne moom bu ci nekkul woon it ñi ñooy dem nekk ca. loolu dëgg la. waaw kon kenn ku nekk maanaam na xam ne yow la fa nekkal. waaw maa ngi siyaar nag ñoom sëñ Assane Mbacké. sëñ Moustapha Diouf Lambaye. ñoom nu mu tuddati sax sama mbokk mi bësa bi ku ab ñàkk njariñ ki rek. Ndeye Anta Boussa waaw. Ndeye Anta. waaw soxna Ndeye Anta sama doomi nijaay. waaye njariñ amaluma ko moom. Cheikh Bara. waaw sama nijaay Ablaye Kujur sama nijaay Ablaye Boussa Ndeye Anta Boussa social ñoom ñëpp daal maa ngi leen di nuyu waa Touba yëpp. waaw Cheikh Bara ban message ngay lancé ñi nga xam ne ñooy seetaan live bi pour ñu participer ci li nga xam ne mooy levée de fonds bi rawatina fii nag ñi nga xam ne ñooy ressortissants yi Touba yi nekk diaspora bi nekk Dakar ak ñëpp. waaw
waaw li may lancé daal mooy am duñ nekk ci ginnaaw kenn. waaw maanaam waaw levée de fonds bi moom damaa bëgg Touba moom. xaw ma waa diaspora xaw luñ. léegi bi neexul jërëjëf kon Cheikh Bara Ndiaye rëcc na ama ligne bi connexion bi moo xam en participation waaw daa mel ne réseau bi moo neexul waaw waaw li may lancé foofu daal mooy képp koo xam ne nii doomi Touba nga nekk Dakar nga nekk Mali nga nekk Côte d'Ivoire nga nekk bitim réew moo xam France Amérique da nga xam ne ndamul Touba sa ndam la su ma sañoon malgré que bu fekkee démb ñu nekkoon Paris sax defoon nga li nga war a def foofu nga jël dara nga participer ko def ko nga xam ne doo ko def ndax ne defoon naa que ñun Touba moo xamu topp ci gannaaw kenn dëgg la waaw lépp lu baax rek Touba ci man ñëpp kon nag bu soo di ko defee bu subaa buñ nee waa Pikine génnee nañ waa Kaolack génnee nañ waa Mbour génnee nañ ñu ne Touba moo nekk ci kanam waaw incha allah waaw loolu nag pour mu mën a am dafa am ñoo xam ne dañoo bokk ci parti Pastef war a taxaw loolu am na ñoo xam ne bokkuñu ci parti bi mais dañoo sopp Ousmane Sonko am na ñoo xam ne yàlla xam na ne sax du jëmmi Ousmane Sonko mais dañoo sopp dëkk waaw da ngay gis ñoo xam ne nii maanaam bu Ousmane Sonko ñëwoon ba seen buntu kër jëralu leen sax jóg dem di ko nuyu ci xam naa leen waaye nag dëgg lañ mënut a du mooy waaw ñu nekk ay kilifa diine foofu xam bu ma la waxoon tey ku mel ne Baye Bara Mbodj waaw Baye Bara Mbodj tey lan la ko Ousmane Sonko mën a defal ci àdduna lu mu amul waaw wax nga dëgg de waaw te man ngaa wax ne patriote bu mag la dëgg la man naa la ko wax ndax du lu muy wax ci kaw waaye man maag moom dañ koy dund ci suuf bis bu nekk mu koy defal ay ñaan ak di def loo xamante ne maanaam da nga naan man mii nga xam ne sax nit ñi dañ may tudd du ma ko def nga jël tey ku mel ne Akassa Samb suñu Akassa Samb waaw imaasam léegi laa ko gis ci internet bi tey noonu la ma sa taxawe bi mu nekkoon Ablaye Wade noonu la ko taxawe woon moom wat na fi sànq rek te nee dina leen participation ak suñu Akassa Samb jeex na loolu yëguma ko woon sax loolu yëguma ko woon sax waaye xam nga ne Akassa participation Akassa xam nga ne yow xam nga ne Akassa warul Sonko warul kenn Akassa dëgg rek lay wër di wax nga dëgg de waaw noonu laa ci xamee ay téeméeri nit yoo xam ne du ma leen wuyu du ma leen mën a tudd ci kaw Cheikh Bara Ndiaye waaye ñooñu waaw suñu mara dafay jaar léegi bañ a wax ñaata lay participer te nag participation bi dañu bëgg mu symbolique ñu ne Cheikh Bara Ndiaye suñ mara moom wax nañ ba sonn mu ñaan rek rasu def yëfi dong léegi nag yow moom dañoo bëgg nga wax ñu ñaata ngay participer pour mu nekk lu symbolique ñu xam ne Cheikh Bara Ndiaye mais di gormat ca Dakar Touba la dëkk bi waa Touba wootee wuy si na te nii la wuy see waaw léegi nag man loolu li may joxe mu néew mu bari du ma ko mën a wax dëgg la waaw du ma ko mën a wax parce que bu tuutee man na maa influencé sama gars yu bëri ñu joxe tuuti kalaasu Babacar Lo geeg ñooñu nga xam ne ci tuuti la ñuy joxe naan sawaay tuuti la joxe bu baree am na ko bëgg a joxe tuuti danaan man kat man ni ma toll man mënumaa joxe ab junni wala mënumaa joxe ñaari junni diw joxe ñaar fukki junni waaw li wóor daal te wér mooy man bu ma coupé léegi li ma war a jëf dinaa ko jëf ndax depuis démb laa ko defoon ci sama téléphone doon xaar rek ndigal jóge ci sëñ dëgg la kon ndigal jum na waaw léegi kon moom ndigal li ñëw na man dinaa def li nga xam ne moom laa war a def dinaa ko def waaw fii ba élection ya tamit sama oto sama alal sama jëmm lépp maanaam dama ko def ci dispositif Pastef saa buñ ma soxlaa rek ci luñ ma soxla rek bu boobaa ca loola laay nekk incha allah waaw parce que xeex bi dañ koo xeex ba mu toll fii lenn rek ko mën a yeggale mooy takk laxasaa yi te ànd ceeg fulla ak fayda rek bu soobee yàlla liñ bëgg moom daanaka am na ba noppi incha allah rabbi kon ma fàttali la numéro bi nga xam ne moom nga ci mooy 77 pour tamit téléspectateurs yi nga xam ñooy suivre live bi yëpp jëlaale waat ko 77
111 46 waaw 94 waaw waaw 77 111 46 94 waaw di waaw waaw boobu numéro maa ngi nuyu taalibe sëñ Fallou Sonia bu dégg dina ko dégg ma ngi lay fay kon baax na Cheikh Bara ñoo ngi lay gërëm bu baax kon Cheikh Bara baax na ñoo lay gërëm bu baax